Bismillahirrahmanirrahim. Kudul yàlla dogu mu tànn doyéeme. Ibn Abdullahi ak Aminata la tànn. Mohamed mu tànn baayu Muminatu. Muslimatu Muminatu ku maskuratu. Kalen baayu moo di baayu Xadijatu. Dikuti nana la Mbàkke jërëjëfati tey jégal weddi ndax damay kuti delloo la tax ma jekki di werd di la santay sama werd ta koy bind fu ma yendu ba ma fanaan di bind di la sant di la tagg yaa jara bind duma tay duma sonn de jar nga ko kurir ba ñëw ci yow nga gindi ko sa yërmande daa yaatu ba jaaxal jinne yéemi doomu aadama yi ñoo raw jinne malaaka yàlla saara ni yow kamaga buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg na la ci ginay topp ku ñaati sant la ñëwoon wiir ak ñëwoon ca baafale ñëpp la daan tagg ak waali biir Cheikh Bamba li tàggoo tey yëgle Ramadan sa weeru bopp bi nga fonkee Ramadan mana la balay xat na nga ma xaañ xam nga ma xam ci weer wi nga ma war a natal ci sama bopp te bu mu dal na mani rajax ba boobi toj ndax yaay bank buy ubbi bëccëg ak guddi suba ak ngoon ku indi seet nga fay ko ci kun faye ko man sama sëg bi ma bind boo ma fayee danaa mën a tiitaru te bu ma ko fowee ndax bu ma teeli ma bëdde yaatu te kon danaa mën a defar lu yaatu dëkke jant su koy mujjee moom lay def muy sama gàllaaj soppu la rek laa def dëkke jant su koy mujjee moom lay def muy sama gàllaaj soppu la rek laa def ndax waruma bind ci keneen mbaa leneen dëgganu maa ngi jéggalu te nga ma ko nangul ndax waruma bind ci keneen mbaa leneen dëgganu yow mi tax may nduru kenn mbaa dara te duma ko ci yow rek laa war di wax yow borom kun fayakun xam naa di nga ma ko jéggal ndax xam nga sama biir sa yërmande daa bari ba dooma bàyyi ci biir dama bëgg rek ñëpp xam ni li ma defal dafa rëy du lu kenn man ci doomam doonu ndey te du baay bala yàlla defee xarit yónneen bi def la xarit malaaka yi def la xarit yónneen yëpp di sa xarit yow it nga ñëw ci biir nit ñi di ci tànn ay xarit am na ci baay ak i maam waaye ma def xarit wur na borom Daaru Muxti wur na ndayaan may taaw wur na borom ñaari leen duma sa xaritu daaw wur na borom Daaru Muxti wur na ndayaan may taaw wur na borom ñaari leen duma sa xaritu daaw bu daaw laak bu daaw géej tey bu ren ak déwén ba faw sa xarit laay doon man te deñ te du deñ du ma ni man rek laa ndax ñëpp bokk yam ci yow xaatim docteur
maa ko ñee ndax gént nga ci yow dafa gént nga ni ko dama la bëgg a def xarit boobu ma ngay jànge kër fa la ko génte ci Égypte moo tax Mbàkke ma koy ñee ndax ku tedd ki ku mu wax lii leer na ma ni ca saalihiin nga bokk ma wax lii jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba nu ñoo jooy ci leneen rawatina poñet mi ci àddina te dig neen jaajëfati lay waxaale képp ku mën a doon nit ak jinna ak malayka ñëpp la war kii la doon yàlla ma ñëpp dégg ndax wax dégg da ca baax anu xam ni Sëriñ Bamba moo gën a xooti baax barke si Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul baal ma Mbàkke ci li ma xewal fii ci Ndioum baal ma Mbàkke ci li ma xewal fii ci Ndioum wax ma ndagam ànd nga ci bala maa dem Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni nee na baal ma Mbàkke ci li ma xewal fii ci Ndioum wax ma ndegam ànd nga ci bala maa dem tey ci talaata ji la ma mbir yi dikkal di la tagg soogoy julli la nu ma yëgal te ku xeeb yëg-yëg dañu laa tegul aw xal boo newul ne day li muy xal li ci des ci dund gi bu ma xëyatee balaa mooy julli tagg la yaay sama seede Cheikh Ibra Faati moo ne woon ca daarul koso liggéeyal la moo gën julli ma ciy fasu fekk mu doon taxaw dugub ja ca tool ya fekk mu ko doon bocc naar ba nodd tisbaar maam Cerno ñëwul mu nodd tàkkusaan borom daaru ñëwul naar ba takkaraar ko defe ne dégg ko borom daaru ñëwul ñu julli bàyyi ko timis ga jot naar ba nodd borom daaru soogay ñëw bi mu sëlmalee mu woo ko naar bi doogay ñëw borom daaru ne ko déggoon naa nodd gi waaye déggug Sëriñ Tuubaa gii moom lay bëgge li ma ciy am daf maa gënal julli moo tax ma yéex a ñëw fekke julli gi kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni alhamdulillahi mujibi sil qadar man qasana fadlan bi laylatil qadar alhamdulillahi mujibi sil qadar man qasana fadlan bi laylatil qadar alhamdulillahi mujibi sil qadar man qasana fadlan bi laylatil qadar معاذما لشاديا في الدار حتى هذا الخير من الفشار ثم صلاة وسلام أبدا على الذي خير البرية بدا محمد والآل وصحبه الكرام ماذا في الدار بأفضل المرام هذا وإن يوم ذات الدار من الكريم كل ما أوتاري يا ربنا بفضل ياس الليلة قصر ما أحب يا أسمع قولتي يا ربنا بفضل ياس اليوم أزلق ما أهري وأمور قومي يا ربنا بفضلها في كل ما يقدرني وللخداع سلما يا ربنا بيمنها الجنان هب لي وتاخر لي الجنان يا ربنا بجاه النورين هب لي وللأمة في الدارين واسقنا نهج نجاح وفلاح واجب قلوبنا رشاد وسلام وارنا سادة تدوم والفضل يا من كو يدوم
وسليا خير صلاة وسلام على الذي من دار سلام محمد باب الهدى نافر ناهي المداجل يا مشردا وليلي وصحبي وملكتا ما باب الفاسرة ممدا رسولنا أحمد كل أهلا عليه خير صلاة أهلا رسولنا أحمد كل أهلا عليه خير صلوات أهلا سنت لها بكار أمداه اللدا من جهلوا شأني وصف الخلدا قلبي سبا بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي وجعل الخلاوة الدارين وفيما جهلني جارين نفعني بما بدا ومحتوى وكونه لي بالمنايا محتوى فرحت بالله الكريم والرسول وحبي وخص منه خير رسول ريب امتداء من به الباخ انتبه أظن توجه إليه فاندفع حكم الحكيم ولكم ومنه تاتين المنى والحكم يقود الخبير والعليم ما دونه العلوم والتعليم نفى الخبير الفاجي جهلا شئت به لبرهن حلم على برأني الخليم من ضلال فشمت مرشدا بلا إعلان محى الحكيم مقتدى كليتي من البلايا قبل الهدية إلي أقبل الهدية الكريم وكل ما كنت من الله الأروم آيات منزل كتاب النسل وإنني عن الأساب معزل إذا تلت آية من تمنا من ملك قد أمنا تسلم باخ لا يسأل أكرما على الذي يودي كرما أبقى سلام الذي لي خالا بدل شيء بردا فانخالا هدية مني إلى خير الورى صلى عليه وهدى وصورا مد يدي لخير من خال المنى لي بلا أذن وكل منا أدنى في سفري وخدري مما يخالف رداء المدري لله في الدارين بالماهية بأكبر الرضوان ذات خيري